jug leen siyaare Seexina Abdul Karim moo yor la Seex Fallu yoroon bu leen ko miim jug leen siyaare Seexina Abdul Karim moo yor la Seex Fallu yoroon bu leen ko miim mboolem murid yi sant nan la yow mi sagal nga leen amoo morom ci réew mi déglooti leen ma way ka sopp Bamba te bëgg sunu yonen ba ak baayam ba ku neex a way la ndax ko xam teraanga la laaj leen ña koy seeti ku neex a gis la saa soo demee këram ga day fees ak ñun mu toog di faj soxla di jox ñu ñëw di wut duwal di laaj te loo ko jox mu jël ko yot ko sëriñ bi loo ko jox mu ful ko yàlla ko tànn mus la jëm ci ay tereem jullit ñi yee mu nañ ci Seex Abdul Karim yaa toog tabeek mu ñak defar mbindeefi la nekk fii ci réew mi moo foot xoli gis ngeen fi waaju ñëw ci Seex Abdul Karim andaale jàngoro mu faj ko moonu yem ku andi soxla fekk fajul sa soxla xolam du neex te nag ku laaj mu jox la ku dem këram ba gis jëmam ju tedd ja sa jaaxle dañ sëriñ bi am nga daraja du dox di nëbbutu du tëj buntam ya ku ñëw mu jox la yitte faj sa soxla ya ku bëgg Sëriñ Tuuba la Seex Abdul Karim ku fonk nit ñi la te fonk ay xameem doo def lu ñaaw te loo defal mbindeef yi doo génn wax ko yaay borom xeewal yi sa jikko mooy makaarimal axlaaqi defar nga xol yi doo jëw ak di dàqe ku ñëw nga fat ko jox ko bam na doy na te doo ko xas sa jëf ji Mbàkke sell na jokku nga say mbokku teral nga saw gan ku ñëw ba gis liggéey bi xam ne yaa ko gën defar nga ñoo xam ne mëneefu leen a lim ca may nga ñoo xam ne mëneefu leen a xam jàmbaar ja Cheikh Abdul Karim mu baax mi xam ngeen ne ki amul morom ci réew mi jàmbaar ja Cheikh Abdul Karim mu baax mi xam ngeen ne ki amul morom ci réew mi defar nga Géejawaay defar Ndakaaru soppi nga seen ndaw ya ñu bokk waaru soppi nga baar ya soppi seen jotaay ya ñu bokk daayira yi durus xasida ya jaajëf sëriñ bi bëgg naa la man mi te sopp say jikko ku baax nga yow mi yaroy sa maam jaak sa baay bu baax ba yor yaram ba mat ba yor taaram ba sëriñ bi moo la tànn def la ab sëtam nga mat ko sëkk jóg di sàkku ay ngërëm sëriñ bi moo la tànn def la ab sëtam nga mat ko sëkk jóg di sàkku ay ngërëm sëriñ bi ngay wane du wan nit boppam te kum taxool defar la ngay ko am jom daw leen te seeti ko mu yokku seen garaat yàlla ko jox njariñ muy jëf asanaat sañ-sañ ba Seex Fallu yoroon di baayam moom lan ko jox mu yor ko raw nag maasam dëddu ga Seex Bamba yoroon di maamam sëriñ bi yaa ko yor dangay ko amindam woyof tabeek lewet bari njariñ lool sëriñ bi yaa ko def dangay ko neex a xool ku gis sa jëmmu ji xolam day sedd ku ñëw fi yow nga jël teral mu tedd defantu ak bëggantu loolu laa mënul moo tax ma naa la bëgg naa la kon jëlal hadiya ji ma def ci saa bay di nangul ma bëgg gi
te nangu way def naa la waay te jàpp naa la def xarit def ma sa waay te def ma nekk sab xarit naa ñëw taxawlu lii ma wax lu tuuti la ci jëfi Seex Abdul Karim ku yéeme la yàlla fi yàgg naa lu rëy yegg ku jëm ci yàlla ñëw fi yow da yegg yàlla nang fi yàgg naal yu rëy yegg ku jëm ci yàlla ñëw fi yow da yegg sa soppi bi sa donga mi la doon fi way yoral ko ay mbiram te may ko may yu rëy gëm naa ne man nga ko defar mu gën fii te man nga noo xamal lu tax nu raw fii gëm naa ne man nga noo defar nu gën fii te man nga noo xamal lu tax nu raw fii na yàlla faj saajo yi nga aajo ci barke Cheikh Fallu fajal ma maala woo na yàlla faj sa aajo yi nga aajo ci barke Cheikh Fallu fajal ma maala woo